waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. sa deex nga xam ne yaa ngi laaj nit ñi léeg-léeg bu ñu tàggee ci groupe yi ku faatu daal di bind rek diw sàngam bind ci allahumma ighfir lahu warhamhu ngay laaj ba xam ndax ñaan googu dana ko jariñ wala waaw mayees naa jàpp ne dana ko jariñ bu fekkee kiy jàng tàgge bi ba egsi ci allahumma ighfir lahu warhamhu xam na ne ak ñaan la mu jublu ci ñaan ndax dañuy wax ne shuruutu ijaabati du'a ñaar moo ci gën a dëgër te mooy xudurul qalbi ak rajaul ijaaba teewlu goo xam ne sa xol dana ko teewlu di ngay tudd baati ñaan yi ak yaakaar goo yaakaar yàlla nangu la sa ñaan moo dañuy wax dogu. ñëw na ci benn xadis saxiix bu yonent waxoon ne ud'u llaha wa antum muqinuuna bil ijaaba na ngeen ñaan yàlla te bu ngeen di ñaan ngeen am lu leen wóor ci ne yàlla dina leen nangul. daane inna allaha la yaqbalu du'aa min qalbin ghafil yàlla du nangu ñaan ci xol boo xam ne teewlu la muy ñaan. am riwaaya dane wa'lamu anna allaha la yastajibu du'aa min qalbin ghafilillah na ngeen di ñaan yàlla te wóor mu wóor leen ne yàlla day nangu ñaan gi te ngeen xam ne yàlla du wuyu ak ñaan ci xol boo xam ne bu sàggan la bu teewlu la muy ñaan. kon kii tàggee daal di bind diw sàngam faatu na daal di bind allahumma ighfir lahu warhamhu képp kuy jàng ñaan ga allahumma ighfir lahu warhamhu xam ne ak ñaan la nga yéene ko ca mën na sa ko amal njariñ insha allahu taala. ndax gis nañ ci xadis ba tey bu xaw a fi nuróog loolu boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis ne man salla alayya fi kitaabin lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu ma daama ismi fi dalika al kitab aw kama qaala alayhi salaatu wa salaam te wóorutuma dëgg ba xam noonu la dikkeem déet waaye yaakaar naa noonu la man salla alayya fi kitaabin lam tazalil malaikatu tastaghfiru lahu ma daama ismi fi dalika al kitab képp ku julli ci man te jullee ko ci bind ci téere malaayka duñ leen dina jéggulu li fekk sama tur wa man ci téere boobu kon tey ku bindoon allahumma salli ala muhammadin ci téere li fi bind baa nga fa malaayka yi dañ sax dina jéggulul kon day mel ne ko doon ñaanal ni bind allahumma ighfir lahu warhamhu it ma la jàpp li fi bind baa nga fa rek insha allah taala xëy na ñaan gi di sax waaye loolu nag aw déggin la rek waaye leer daal mooy kiy tàgge daal di bind ci kayit ne maata fulaanun rahimahullah képp ku jàng maata fulaan rahimahullah ja te xam ne ñaan la te jéene ca ñaan insha allah taala ñaan gi da koy fekk fa mu ne wallahu taala ahlam bi sawaab